ila tansuruhu faqad nasarahu la moom la sëñ Tuubaa tënkee fataha fatan lam yura gis nga xasida fataha fatan lam yura képp koo xamante ni kii fathu maanaam sa digganteeg sa borom daf laa të mënoo ci xam dara amoo bari woo looy xam sa digganteeg sa borom booy jàng xasida googu yàlla day ubbi sa digganteeg moom. xam nga lu tax xasida googu Sëriñ Tuubaa wax na mag ne ko sun borom mas na maa nattu bis ba bis bi dellu si xaw ma dara ci moom ma mel ni nit ñi waaye ne keroog bis ayu bis boobu Sëriñ Tuubaa nee na li ma ci jaamu yàlla daaw ma ko jaamu bi may xamal ndeket yàlla day seet da koy seet di ko natt wala nablu wannakum xataan. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV xasida gii ñuy wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin te ñu tuddee ko bés bi jagleel ko Sëriñ Saalihu Mbàkke dafa mel ni lépp li jul yi soxla àdduna ak alaaxira mi ngi ci baat bi nekk ci turu téere bi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ab jullit soxlawul lu dul ndimbalal yàlla àdduna ak alaaxira ndimbal lañu war a xam mooy lan balaa ñuy xam téere bi ndax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin boo ko bindee ñaar fukki araf ak ñett la boo ci boolee shidda bi mu nekk ñaar fukki araf ak ñeent di bëccëg ak guddi moom la sëñ si ñaan doon wax léegi nga xam ne dafa tolloog laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la muhammadu rasulullahi fukki araf ak ñaar la fukk ak ñaar ak fukk ak ñaar boo ko boolee mooy ñaar fukk ak ñeent moo tolloog aroofu urufu wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin kon téere ngi boo xam ne li ci laxasu dafa bari ngërëmal yàllaa ngi ci waaye nag boo gisee Sëriñ Tuubaa bi mu ko tàmbalee li mu jëkk a wax rek dafa doyoon ci ñu xam ne téere bii jar na àdduna bi yëpp xam ne mooy symbole islaam yaa man jaala haadihi al-xuruuf ridaaka wa ridaa rasulika xam nga yaa man jaala la wax Sëriñ Tuubaa dafa tàmbali téere bi rek ne yàlla yow yaay ki def lii may bëgg a wax xaraf yi di wa kaana haqqan ridallaahi wa ridaa rasul araf yi def nga ci biir ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent wa furxata jamii al muminin wal muminaat loolu nag problème a ngi foofu Sëriñ Tuubaa nee na wa kaana haqqan mooy mbégum képp ku yàlla nangul sa ngëm ci góor ak jigéen nee na ku ko bigewul rek sa ngëm warees na ko seetaan wa furxata jamii al muminin wal muminaat booba nag tàmbaleegul ñaan dafa ne dafa jóg rek ne yàlla dafa def téere bi muy ngërëmal yàlla di ngërëmal yonent bi di mbégum jullit yu góor yi ak yu jigéen ñi soo ko ne yaa man xaala wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin nan la tàmbalee téere bi xam nga di jàng di dem di settantal yi dafa baax wajaxtu kulliya gis nga engagement boobu Sëriñ Tuubaa dafa conséquent Sëriñ Tuubaa dafa logique mbiram dafa tege ci yoon xeetu tege ci yoon boo xam ne dafa jéggi dayoo ni muy waxe sax doo ko gis kenn di waxee noonu te wax ji la mu bari bari du génn Alxuraan ak hadiis wax ji la mu bari bari du génn mu dëppale ko waxi yàlla ak waxi yonent wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukur wajaxtu jubale naa kulliya sama lépp bi hamdin wa shukur jaarale ko ci cantuk làmmiñ ak cantu xol ci kan la jëm ila waliyil muminina wa shakur wajaxtu kulliya dama bëgg li ma wax nii dafa am lu ñu manqué fi mu nekk nii mooy sëriñ bi daf noo jóor ay ngëneel ba dañoo mel ni ñu xaw a dof ci biir ngëneel yi xam nga lu tax dañ ko dul settantal dañ ko dul teewlu dañ ko dul bàyyi xel li muy wax maanaam excellence li tubaab di wax excellence wala nga ne paroxysme fi lu baax yem fi la waxi Sëriñ Tuubaa yem benn wax mënu ko kawe ndax bu commencé di wax benn bayitam rek mën nga ko firi ñetti fan benn bayitu Sëriñ Tuubaa xam nga dafa am benn bés benn borom xam-xam ñu woo ko ne ko dañoo bëgg nga firi ñu jës bu mu nekk ci alhamdulil xaqil mubiin alhamdu lu ci Sëriñ Tuubaa jublu alxaqul mubiin mooy lan alxaqu mooy lan xaqul mubiin mooy lan ci la nekk di ko firi ba bërset
ñëpp ne jàngee neexul ah moom daa benn baat rek la topp di ko firi rek. wajaxtu kulliya xam nga xasida yi tàmbalee wajaxtu engagement la maanaam Serigne Touba dafa laxasaayoo fandaañu taxaw jël léppam jox ko boromam boo déggee mu ne wajaxtu kulliya jubal naa sama lépp bi hamdin wa shukur ñaar yi yàlla gën a bëgg mooy santuk làmmiñ ak santuk cër sa lépp sant kulliya. loolu déjà rek engagement boobu rek yombut ku ñemee wax ne wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukur loolu képp rek wax ko yombul na ñun ñoo ngi nii koo ci gis bu la nee yàlla laa fi nekkalit boo doxee tuuti dégg ko mu def loo xam ne xam nga ne loolu yàlla taxu koo jóg. engagement wu ne xam nga nit ñi dañoo bëgg wakkaanaa xam bëgg goo xamante ne bii bëggu xaal la te dañ ci war a boole bëggu xam mooy tax ñu gën ko fonk ambale rek ne ilaa waliyil mu'miniina jëkk a wax yaa waliyu tur yàlla fi ñuy wax waliyu xam nga lu tax déglu ni mu koy toppee maanaam sëñ Tuubaa benn araf bu mu bind aaya alxuraan la ci jublu araf bi mu ci teg aaya alxuraan la ci jublu araf fa mu ci tegaat aaya alxuraan la ci jublu ba bayit bi jeex ba téere bi mat xam nga lu mu jublu ci ilaa wali lu tax mu jëkk ne waliyil mu'miniin boobu tur yàlla rek ngay gis sunu borom woowee ko ñi mu gën a bëgg al awliyaaw boobu tur rek ngay gis sunu borom ni bi ayatul kursi yi jeexee allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu maa fi samawati wa maa fi al ardi man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaxlamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyu al azim ayatul kursi yu bi mu jeexee rek xam nga lu ci yàlla teg allahu waliyu lazina amanu yàlla mooy kilifa ak jullit yi xam nga yàlla ñëpp la moom waaye nee na moom kilifa ak jullit yi rek la moom du kilifa ak ñeneen ñi waaw waliyu boobu lu muy jariñ allahu waliyu lazina amano yàlla mooy kilifa ak ñi gëm kilifa googu kilifteef googu lu mu ci jublu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur kilifteef googu ci la leen di génnee ci lëndëm jëme leen ci leer xanaa xamoo ne baatu yaa waliyu boobu bi Sëriñ Tuubaa tolloo jeewal nee nañu Iblis dafa soppaliku nit ku sell ñëw sukk ci kanamam nekk ne Sëriñ Tuubaa ñaanal ma waaye Sëriñ Tuubaa nee na bi ma nee yaa waliyu nee na gisatuma ko ndax tur woowu rek la ragal kon déjà wakkaana axan lii sëñ si ñaan wax boo ko dee jàng léeg-léeg suñu borom di jëkkat kii rek la lay tàggaleeg seytaane sëñ Tuubaa ne naajiituhu bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisu inda jeewali loolu moo waral allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur wa lazina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum mina nuuri ila zulumaat ulaayka asxaabu neer hum fiihaa xaaliduun dama bëgg ngeen téye bay aaya yooyu ndax aaya yooyu mooy chogu civilisation léewtoo bi lu baax ak lu bon di léewtoo ba bis penc yàlla di génn ñi gëm te muy dëgg di leen yóbbu ci leer di taaxut di jël ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla di leen jële ci leer di leen jëmi ci lëndëm loolu mooy xew ba àdduna sëñ Musaa Ka ne ku baax ak ku bon ñoo mës di léewtoo ba dem Touba léewtoo boobu moom la Sëriñ Tuubaa di andi ci biir xasida gi di ngeen gis bu demee ba ci kanam ni muy xase yéeféer yi ci biir wakkaanaa xam ak ni muy layale jullit ñi jël mel ni ku sol robu avocat di waat de te ku ne xam ne ni ñun ñii bu nu Sëriñ Tuubaa yóbbaalewul woon géew du baax ci ñun danañ dem ba ci biir téere bi ngeen dégg mu naan billaahi amano wa aslimu maa wal tuxsino li wajhi baaxin xamaa nga xam ne dafa taxaw ci kanamu diggante suñu borom ak jullit yi ne ko maa ngi giñ ci sa kàttan ne gëm nañ la maa ngi giñ ci sa kàttan ne muumin muslim lañu muxsin lañu te sa jëmm rek a tax ñu def ko loolu danañ ci ñëw ci biir ci ni mu défendre ummatu Seydina Muhammad ñaata yoon la wax umma bi ñaata yoon la leen tudd ci xasida gi wajih li ummata rasulillahi alayhi xayra salawatullahi madada man matee yàqul kun yëkku ni
yaa man yukawinu munan lam takun inna allazina kafaru wamtanao min tawbatin raaw jaza ma sanao butunuhum sakkanaha al axaarib wal kullu minhum min shadidin saarib. gis nga li mu wax yéeféri ak li mu wax julliti. léegi bu ko defee dafa am li tax ma bëgg importance su xaside yi. xam naa kiy jàng xaside yi moom di ko teewlu moom dana yittewoo li ñuy wax. xam nga alxuraan dafa am saar wu ñuy wax suuratu muuminuun, saar woo xam ne yàlla jullit yi la ko tuddee. waaye saar wi buy tàmbali suñ borom daa am lu mu ciy wax. mu ngeen déglu li ci suñ borom di wax ak li Sëriñ Tuubaa di wax ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. alxuraan dafa lim ay yëf waaye nag daf ko tàmbalee ci ne xad aflaxal muuminuun. déglu leen baax li may wax xad aflaxal muuminuun. alxuraan nee na jullit ñi ñoom texe nañu waaye nag ñan ñooy jullit yi. allazina hum fi salaatihim xaashi'uun lu jafe ngoog. dafa am bayit bu mu bëgg ñëw ni ko Sëriñ Tuubaa waxee li tax mu wax ko ba ñu xam ne Sëriñ Tuubaa mbindam mi benn bayit rek doy na sëkk. daa am ku ñëw ne sëñ Abibu Mbàkke dama bëgg nga wax ma xasida goo xam ne su ma ko jàppee am li ma bëgg àdduna ak àllaaxira. sëñ Abibu ne ko xasida ëpp na ci loolu, xasida ak lëmm ëpp na ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. benn bayit rek mën nga ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. ndax bayit bi lii ne ci biir ak li ci Sëriñ Tuubaa di nëbb nga dul xam yow. mu ne ko ban bayit laa jël mu ne ko da ngay jël rek minallaahi rabbil arshi abqi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. mu ne ko loolu képp boo ci jàppoon bañ jàng genn xasida sëñ Abibu ne ko di nga am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. minallaahi rabbil arshi abqi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. daan ne ko xam nga lu tax ma wax la ko yi yàlla gën a bëgg yëpp sëñ Tuubaa dajale na ko ci bayit. xam nga yàlla lu mu gën a bëgg ku ko tudd delloo ko gëddam loolu la bëgg. xam nga lu mu ci teg julli ci yonent bi. xam nga lu mu ci teg tagg yonent bi. xam nga lu mu ci teg ku koy ñaan. sëñ Tuubaa ne minallaahi rabbil arshi tudd na yàlla ndax nee na yàlla mooy borom aras. abqi salaatuhu bi taslimihi xoolal ci benn bayit mu julli ci yonent bi sëlmal ci moom tagg yonent bi lil Mustafa muxjilal yem. nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na lenn rek laa ko mën a misaale te moo kawe loolu ci kaw suuf. ñu ne ko lan la mu ne vague yi. vague géej vague xam nga géej ñun bañ juddoogul ak buñ fi jógee géej du taxaw waxtu bu ne mu ngi sànni ay duus. sëñ Tuubaa nee na sama waajee ko gën a garaaw moo ko ëpp ay may géej. xam nga loolu doy na kéemaan moo tax ba wax ñaan diwa xam rasulullaay nangam waaye déglul wax lil Mustafa muxjilil yemmi. xoola ba vague yi commencé ak léegi sëñ Tuubaa nee na yonent bi du moroomu vague yi ci tab. xéewal yi mu andi moo ëpp li géej andi. léegi nag xad aflaxal muuminuun alxuraan nee na jullit yi texe nañu ñu ne ko ñan la mu ne allazina hum fi salaatihim xaashi'uun mooy lu jafe. ñi nga xam ne dañu am xasyatul xalbi dañu ragal yàlla dëgg bu ñu julli. muy loo xam ne boo ko doon topp tey jii fii salaatihim xaashi'uun bii rek bu doon examen la jul yu bari taxaw. ndax ñu bare ngi ci waylun lil musalliina allazina hum an salaatihim saahuuna wallazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun. am na benn waay bu ma mës a dégg mu naan man de julli gi dama koy kaat rek kaat. xam nga luy kaat mooy boo lalee ñu di la dàq policier yi di la dàq da ngay jël ñeenti koñ yi rek dajale ko daw ak moom bu ñëwee ne man julli gi de dama koy kaat rek jox yàlla. te li jëkk ci jullit mooy lazina hum fii salaatihim xaashi'uun. lii may toj nag tojuma ko ngir waar leen dama bëgg ak si yéen ci Sëriñ Tuubaa waxinam loolu tax may wax li wa lazina hum anil laghwi mu'riduun. déggal li alxuraan nee na jullit yi dëgg mooy ñi nga xam ne ñu bañ pole am po fuñ ko siin wan ko ginnaaw ma di leen laaj ndax bu doon lool rek la ñuy xoole jullit dana bari léegi. nga xam ne gaa yi feesal jàkka ja ñooy feesal stade ba te surtout muuminuun loolu la wax de li jëkk mooy salaatihim xaashi'uun bi ci teg anil laghwi mu'riduun
wallazina hum li zakati faa'iluun ak ñi nga xam ne dañuy joxe asaka. xam nga asaka fi mu nekk nii daanaka ñu ci bëree bëri dañ ko bàyyi moom booletuñ ko sax seen diine. dafa am benn waay boo xam dafa ñëw ne sëriñam damaa bëgg a génne asaka sëriñ bi ne ko waaw loolu de baax na wax ko ne sart yëpp mu xool yëf ya bari mu ne ko waaw waaye dama ci bëgg yóbbu sama yaay mag ndax bañ mu génn rek te kat asaka daa am ñu ko moom alxuraan lim leen. wallazina hum li furujihim xaafizun alxuraan nee na jullit yi dëgg mooy ñiy aar seen pay nga xam ne duñu mooy yàlla. waaw léegi boo doon seet jullit bu dul mooy yàlla da nga sonn de. illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum seeni soxna rek ci la ñuy dem jullit dëgg ci soxnaam rek lay dem dégg nga. mu ne fa innahum ghayra malumin fa man ibtaxa wara zalika fa ulaika humul aaduuna walazina hum mu ngi continuer li amanatihim wa ahdihim raawuna jullit dëgg alquran nee na mooy ki nga xam ne boo ko dénkee dara boo ñëwee na nga ko joxe woon la koy joxaat. jullit dëgg mooy koo xamante ne kii bu pasanteeg yow kóllëre du ko fecc mukk walazina hum ala salawatihim xaafizun jullit dëgg mooy koo xamante ne kii day julleem da koy aar ba dara du ko yàq. ulaika humul waarisuuna allazina yarisuuna al firdawsa ñii ñoo am droit xaar dem àjjanay firdawsa bu ëllëgee. alquran nee na hum fiha xaalidun fa la ñuy sax. mu'minuun tudde leen joxe garantie yi neen li yatawaja ne yii ku mu nekk ci yow te muy dëgg sa xol maa ngi ci. ñu ne ko waaw loolu sëñ Tuubaa doy na war de mu ne war rabbil musliha loolu yéwénalug suñu borom moom moo ko defal ñi yàlla nangul seenu jaamu yàlla nangu seen gëm yépp seen xol jublu na ma daal di ne noonu yàlla yi tamit ulaayka humul aaduuna ji mu ne xulubu jumlata la idaa tawajahat li xayri durri wal munaali wujihat mboolem noonu yàlla yi kon noonu yàlla dëgg du ma nekk ci xolam. bu ko defee nag xasida ijaaba la maanaam ku bëgg yàlla di la nangul sa jaamu dee ko jàng te di ko sellal. xasida munaajaat la maanaam boo koy jàng dafa mel ni yaa ngi déeyaale ak sa borom moo tax mu bari ijaabatan tusassixu laxdaa ila siwaay abadan wadaa maanaam am na ijaaba bu ne ci biir boo xamante ne bi ku ragal say noon dëgg wakkaanaa xan moo ci gaaw. waaw moo gaaw ci noonu moo tax sëñ si ñaan tënkal leen ko ne leen képp ku koy jàng bali fital sax buñ ko doon taal du tàkk ci sa kaw. ijaabatan tusassixu laxdaa ila siwaam sarmadan wadaa kon xasida gi xasida déyaale la xasida ijaaba la yàlla da ciy nangu ñaan nit ki da ciy déyaale ak suñu borom. ku bëgg yàlla dimbali la ci say noon tamit de jàng wakkaanaa xante di ko jàngal xam nga lu tax ayatana alal ida fa xulibu wali siwaana saaxirinan xalabu xasida la goo xam ne pay yi yàlla di fay nit yëpp xeetu pay yi am xam ngeen nu mu demee xeetu pay yi yàlla di fay nit yëpp mu ngi ci biir wakkaanaa xan ajaran kabiran wa sawaaban wa jasa wal waxdu lii fi ramadaani najasa ajru sawaab jasa te kat lu mu wax day bañ ñu naan lii mu wax kenn xamu ko gis nga bi mu ne ajaran kabiran xeetu pay la yu bokkul wa sawaab wa jasa bi mu ko waxee ba noppi da caa teg luy tax nga xam lan mooy ajru lan mooy sawaab lan mooy jasa mu ne ajru moom ñii daa leen ko mën a waxee ajru lazi maa indahu laa yanfadu wa sallali wa maxtaraahu nafadu xanaa kooku ajuru daal ne leer xeetu pay yàlla di fay yëpp mu ngi ci biir wakkaanaa xam ak diggee yàlla diggee ci lu baax yëpp déggoo mu ne wal waxdu lii fii ramadaani najasa kon léegi baatu wakkaanaa xam aleyna nasrul muminin dinañ ci ñëwaat léegi waaye ñu ñëw ci fastajaaba lahum rabbuhum xam nga yooyu aaya la ko tënkee fastajaaba lahum rabbuhum dafa am ñu yàlla di wax ci alxuraan ci suratu Ali Imran ne ñooñu yàlla nangul na leen ma bëgg ngeen déglu fastajaaba lahum rabbuhum ji yan ñaan la ci sama borom nangu ba tax Sëriñ Tuubaa dugal ko ci xasida gi ay rabbanaa la yu ne ci alxuraan ay rabbanaa yoo xam ne ay ñaan la yoo xam ne suñu borom dana ñii ko ñaanoon nangul naa leen seen ñaan daal di wax ci jeexlu ba ne lii lañ ma ñaanoon
xam nga ñoom ñu ñaan dañ jëkk ne rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu wa ma li zalimina min ansaarin rabbana innana samixna munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana rabbana faxfir lana zunubana wa kaffir ana sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu almi'ad lii lañ ñaanoon seen borom suñ borom ne fastajaaba lahum rabbuhum sëñ Tuubaa jël loolu dugal ko ci biir xaside gi bëgg képp ku koy jàng am lii ñooñu liñ njëkk a raglu dañ ne rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu torox tàngi dëgg yàlla ni ci yàlla musal ñooñu ñi ñaan di wax ne torox tàngi dëgg mooy dugg safara te loolu mooy dëgg nag waaye nag ñii dimbali diine ku ci tooñ yàlla du ci am ñi ansaar yi ba yomal xiyam ansaar day am ñii dimbali diine ñooñ de duñ tooñ yàlla yàlla nañ bokk ci ñuy dimbali diine te bokk ci ñu mucc ci safara ca barke wakkaanaa xam ñu ne ko rabbana innana samixna munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum yàlla ñun de ñoo ngi dégg aji woote ji woote di jëme ci ngëm ne gëm leen seen borom yàlla jéggal na sunuy bàkkaar sunu ñaaw tiif yëpp nga far ko te bu ñu ko topp xam nga bàkkaar ñu bari xamuñu ne sun borom ku xereñ la am na ñoo xam ne dañu yor seen kurus naan astaxfirullah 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 benn waay yor sikkim bu ñuul peñe ko ba mu baax naan la moom boo ko xasee def rek sa bàkkaar yëpp rot na demewut noonu demewul noonu de istixfaar lu compliqué la jéggalu yàlla lu doy waar la xanaa xamoo ne yàlla nit dana ko tooñ mu jéggal ko te du ko far xama ngeen lool ah te du far fa mu ko bind mbind maa nga fa ba tey léeg-léeg nit tooñ ko mu jéggal ko far ko léeg-léeg nit tooñ ko mu jéggal ko far ko bindal ko fa yiw ko ànd ak Sëñ Tuubaa noonu lañ lay defal waaw istixfaar yi bokkuñu de dégg nga li ma wax yàlla léeg-léeg nga tooñ ko jéggalu ko mu jéggal la ko te du ko far gis nga boo ko defaatee ba mu yeesalaat mbind mi da nga xam ne dara sa yoon nekk ci léeg-léeg nga tooñ ko mu jéggal la ko far ko léeg-léeg nga tooñ ko mu jéggal la ko far ko ba noppi bindal la fa yiw mooy wa kaffir ana sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar te yàlla nga boole ñoo gaa yu baax yi ñu bañ a tàggoog ñoom xam nga wakkaanaa xam li ci ball ci wàllu ñaan ak xéewal boo ko toppee guddi gi du ci xaj nga defe ne seen ñaan foofu la yem rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika ñooñ tamit foo leen fekk dañuy ñaan naan yàlla li nga digg yonent yi jox nu ko wala tuxsina yawmal xiyaam te bu ñu toroxal mukk bis pénc innaka laa tuxliful mi'aad yow doo manqué rendez-vous te fa nga woo nit ñi ñëpp daañ fa ñëw ndax aaya bi dafa continuer ba mu ne fastajaaba lahum rabbuhum dane anni laa udii'u amala aamilin minkum min zakarin aw unsa man yàlla du ma sànk mukk pay góor ak jigéen moo tax góor ak jigéen kenn ku ci ne na góorgóorlu jëfal boppam loo xam ne bu teewee bis pénc xam ne lii moo ko jëfoon kon nag léegi mu des beneen aaya bi sëñ Tuubaa nga ko jële ci suuratu sajdati ngeen may ñu te déglu ma dafa mel ni nit ñi daal aaya bii nag boo gisee sëñ Fallou Mbacké kenn xamul lu mu doon sëñ Fallou may yi mu am ci sëñ Tuubaa yëpp kenn mënu koo lim te it kenn mënu koo wax ba mu jeex sëñ Tuubaa mos na ko woo ba mu ñëw mu ne ko Muhammad butéel bu bëggee def ci moromu butéelam nu muy def mu ne ko xanaa Mbàkke day dëngalu jël boppam teg ci kawam sëñ Tuubaa ne ko topp si mu topp si sëñ bi jël boppam teg ko ci bopp sëñ Fallu wakkaanaa xan bi suñ borom da ko cay jox jagle goo xam ne soo ko waxee ñëpp danañ xam li nga wax ndax ba mu ñu ngi jégaluti ndax lu yëngu doy la ko yëngale ko ëpp doole sëriñ Fallu ku ne xam na ko addiyee sëriñ Fallu mu jàll bismillah waaw dégg la ku ko jox aajoom faju nañ ñëpp jox ko addiyee sëriñ Fallu nekk borom Tuubaa waaw góore soxna jàll waaw xam naa waxtaan xëy na
du neexee noonu ndax daa xaw a xóot dafa xaw a littéraire ba mu ëpp waaye nag wakkaanaa xam nit ñi dañ ko bëgg lool am ci xiir lool te tamit nit lu mu bëgg nga di ko ci soññ di ko wax lu mu doon daf ci baax ndax Serigne Saliou ku xiiroon ci xasida gi la boo demee ci suratu sajda bi suratu sajda suñ borom fa la génnee fa la waxee wax ji Serigne Touba mujjee tënk ca wakkaanaa xam te wax jii moom la Serigne Touba tontu woon Serigne Falil loolu tax mu am cër ci wakkaanaa xam am na ko ma wax ne ma day gis Serigne Fallou lu bari te day jàng wakkaanaa xam lu bari ma ne ko moo tax ndax aaya bi ñu mujj a tënk ci wakkaanaa xam moom la ko Serigne Touba tontu woon ca leetaram ba Serigne Touba alxuraan la ko tontu woon ne ko Mouhamadul Fadal falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun loolu la wax sëñ Fallou ne ko falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin liy seral sa xol ak di xéewal àdduna ak alaaxira boo xam kenn mësu koo am bakkan mënu koo xam ci lu dul mu dem ci boromam sun borom génneel ko lim ko jox yow sëñ Fallou loolu la sama borom dencal te kat du lum la may jasaan bi ma kaanu yaxmaloon da ngaa bokk ci nga xam ne dañoo jëf lu tax bu ëllëgee ba leen yàlla fayee kenn du xam nu mu toll. falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin waaye nag jasaan bi ma kaanu yaxmaloon moom la sëriñ bi mujjee tënke nag wakkaanaa xam xasida gi daal di jeex kon loolu moo tax mu am cër ci xasida gi falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin jazaan bi ma kaanu yaxmaloon moom la ko sëriñ Tuubaa tontu woon yàlla li tax wakkaanaa xam doy waar mooy ñun ñëpp yàlla nañ tàbbi ci ndimbalu suñu borom xam nga sëñ Abdou Khader dafa tënk baat bu doy waar dafa ne xaw ma jàmbaar ku ñu dimbali laa xam ku ñu dimbali rek moo am waaye ku man leen amul ma xamal leen ko tey nag yonent yeeg wali yeeg nit yeeg ñëpp koo fi gis mu def lu kenn mënu wala ñu di ko yéem dañ ko dimbali moo tax bii rek la yàlla seqal ni mooy nasrul mu'min xam nga lu tax yàlla dafa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ne ko laxat nasarakumullah fi mawaatina kasiratin wa yawma xunayni is ahjabatkum kasratukum ma bëgg ngeen déglu lii may wax falan tuxni ankum shay'an wa daa bima kasabat suma walaytum mudbirin ndimbaleel yàlla soo ko bëggee dégg ba xam luy wakkaanaa xam sun borom dane saxaba yi laxat nasarakumullah fi mawaatin kasira dimbali naa leen ci barab yu bari yéen jullit ndekete réalisation yi nga gis ci lislaam li saxaba yi def yëpp ndimbaleel yàlla képp la nee na dimbali naa leen ci barab yu bari waaye nag daa am foo xam ne bi ngeen fa demee da ngeen defee ne woon soxlawu leen sama ndimbal ndax bari ngeen muy yow ma Xunayn xare Xunayn is ahjabatkum kasratukum ngeen bari lool jullit yi daan ne ñun de nii nu bare moom ñoo man gaay ndeketi jullit Cheikh Omar Foutiyou Tall de la mu waxoon rek moo am Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu nee na ba mu nekkee Màkka dugg xalwa dañ ko won mbirum Sëñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis nga ñu ñuul ñi nga gis ñu dajaloo di wax kenn du déglu morom bi boo demee ci njool Fuuta wala fu njool Fuuta bi lii ma wax mu ngi ci mu ne ko ñii ñooy mujjee sama mbir waaye benn cat la ñu am duñ dégloonte danoo bari wax dama ci wolofal wax xasuma leen de Cheikh Omar Fouti yoo ko wax ne yonent bi ko wax moo tax déglu leen rek ngay dégg waaw buñ commencé di wax ci benn mbir kee jaar nii kii jaar nii kii jaar nii kii jaar nii ñuy waxandoo ñun ñëpp bañ nañ ko ba téléphone sax buñ ciy wax ñëpp dañuy dégg te kaw mu ne ko ñii ñooy mujjee nag sama mbir saw jant lañ dëkk seen kilifa mooy mujjee sama mbir waaye benn sikk la ñu am duñ dégloo dañuy wax rek xam naa loolu xëy na moonu topp mu ne ndimbalu yàlla li tax mu mat di sekku ci lu ne jullit warta am alal wala mu am kattan wala mu am xam-xam wala mu am dara ba defe ne loolu mën na koo dimb te ndimbalu yàlla ànd nañ bàyyi loolu suñu xel mi ñëpp nañ ko dund ndax li ma leen di wax lu wér la
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ko waaw yow ma Xunayn seen bariwaay bi ngeen baree ba defee ne kenn mënu leen a gañe nan ngeen mujje wa daaxat aleykumul ard suuf daa mujj xat ci yéen de daw ngeen daw yoo xam ne su ma walaytu mudbirin da ngeen wane ginnaaw ni faqat. xam nga keroog nee nañu am na jullit yoo xam ne sax kenn sikki sàkkwul seen gëm waaye keroog dañoo daw. kon ñun bu ñu wéet ba defe ne yàlla duñu dimbali bu nu am dara wala ñu yor kattan ba defe ne soxlawu ñu dimbali yàlla ëpp naa wax. waaw ma kii tuuti rek ndax xam naa ne waxtaan wi du fi xaj ndax bëgg naa dugg ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina tuuti bëgg naa dugg ci taalibe waaye nag wakkaanaa xam bi dama cee jàppoon ne tey dama cee bëgg a def waxtaan woo xam ne dafa am ñu ma ko daan laaj li tax nag tey jii ma def waxtaan wi dafa am ñoo xam ne dañ ma ne woon mën nañ la jox loo bëgg ci àdduna nga waxtaan ci wakkaanaa xam ñooñu tey jii laay defal ab garmbaasu ba beneen yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy riñaan bi muy gàddaay ànd ak sa Aboubacar Sadiq moo tax gis nga xasida yi nañ ko fonk bu baax. gis nga fataha fathan lam yura xattu awdu lan yura liman xayaati sayara riddal mudimal bushari sëñ Tuubaa nga ko tënke faxat nasarahullah. xam nga fu mu jóge ci suratu tawbat ila tansuruhu faxat nasarahullah is axrajahu lazina kafaru saani isnayni is huma fi gaari inna allah maana. xam nga ñaari xasida yooyu ni ñu amee xorom nga xam ne bu nit ñi di jàng bu ñu ne ahbabtu rabbal alamin rek sa yaram yëpp day daw. xam nga inna allah maana la ko sëñ Tuubaa tënke bi fa kenn desul yàlla képp sës fa. Yonent bi mënatul dara Ababacar mënul dara ñu dugg ci xunt mi Ababacar jaaxle ndax mu ngi dégg yéeféer yi di wax te ñu ngi xool te gisuñu Yonent bi Ababacar tiit jàpp ne ñoom bu ñu leen jàppee foofu dañ leen di rey. Yonent bi ne ko laa tahzan inna allaha maana bul jàq bul tiit yàlla ngi ànd ak ñun yàlla na yàlla ànd ak ñun. moo tax ahbabtu rabbal alamin xasida googu doy waar waaye nag ca kaw ila tansuruhu faqad nasarahu laa moom la sëñ Tuubaa tënkee fataha fathan lam yura. gis nga xasida fataha fathan lam yura képp koo xamante ni kii fathu maanaam di sa digganteeg sa borom daf laa të mënoo ci xam dara amoo bari woo looy xam sa digganteeg sa borom booy jàng xasida googu yàlla day ubbi sa digganteeg moom. xam nga lu tax xasida googu sëriñ Tuubaa wax na mag ne ko sun borom mas na maa nattu bis ba bis bi dellu si xaw ma dara ci moom ma mel ni nit ñi. waaye ne keroog bis ayu bis boobu sëñ Tuubaa nee na li ma ci jaamu yàlla daaw ma ko jaamu bi may xamal ndeket yàlla day seet da koy seet di ko nat wala nablu wannakum hatta na'lamul mujaahidiina minkum wa saabiriin yàlla neen dinaa leen nattu nag te moom la nit ñi gën a bañ nag nattu moom la nit ñi gën a bañ te sun borom nee na nag képp ku ma woo ci toolu gëm dinaa la nattu wala nablu wannakum hatta na'lamul mujaahidiina minkum wa saabiriina mujaahid ñiy góorgóorlu ak ñi muñ danaa leen nattu ba xam ko bi shay'in min al xawfi yàlla nee na nag bu ma leen di nattu léeg-léeg dama leen di tiital wal juu'i léeg-léeg ma xiifloo leen wala anfusi léeg-léeg ma jékki-jékki ne tuxeet kenn ci yéen yóbbu ñu ne waaye suñu borom jël na diw wa samaraat léeg-léeg ngeen bay du nangu waaye nag wa bashiri saabiriin ñi nga xam ne ñoo muñ rek lay dimbali. sëñ Tuubaa nee na mag moom sëñ Matar Bintuloo sëñ Tuubaa nee na ko suñ borom def na ay bés xaw ma dara ci moom nee na bi ay bés bi ma tee suñ borom ne ma faye naa la li nga ma doon jaamu te xamoo dara ci man yëgoo dara ci man faye naa la ci ubbi goo xamante ni gi dootuma ko tëj ba faw daal di andi ñaari négation ne fataha fathan lam yura ay yàlla ubbi na ma ubbi goo xam ne kenn musta gis kuñ ko ubbee daane xattu waaw ñaari négation mooy déet fa déet yem dootul am ko mel ndax lu tax yàlla moo def sama dund muy ngërëm lu ànd ak mbégte. xam nga lu yàlla wax ni mu dimbalee yonent bi fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha dama koy tënk rek ndax dafa guddi. gis nga ndimbalu yàlla mooy lan wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina mooy lan
mooy foo gi dégg yàlla ne dimbali na jullit ñi yu sabbitu la ciy teg da leen di dëgëral yàlla ku bëgg mu dëgëral la dee sàkku ndimbalam dafa ànd ak dalay samp te dara du la mën a dimbali waaw xam ngeen loolu xam ngeen ne ku yàlla dimbali bu àdduna bépp maase woon song ko duñ ko mënal dara ku yàlla dimbali tamit waaw ku yàlla dimbali tamit daf lay jàppale gisuloo alxuraan buy wax ndimbal danaan wa ayyadahu bi nasrihi ma dëgërile ko suma ndimbal kon nag xam naa ne buñ ko toppee gaw ma ne danañ fi mën a jógee li sëñ Tuubaa doon wax rek ne kitaabati min lawhi rabbi tanxulu defi ngoog bu mag nag laa yamtari fiha nabihun yuqilu sëñ Tuubaa nee na kitaabati sama téere yii min lawhi rabbi tanxulu yéen seeni téere bokkul ak téere yi ñuy jàng bu fi kenn di réel ab téere di andi ay balaaxaak ay histoire ak di ko réel baax na sax waaye bu mu tax nit jàpp ne nuroon ak téere sëriñ Tuubaa nee na kitaabati min lawhi rabbi tunxalu man damay recopier damay toxale ca lawhul mahfuz fa nga xam ne luñ fa bind yàllaa ko dogal te kenn mënu ci dara ne fa laay recopier di leen jox murit dañ ngay gis mu yor dara di ko jàng ni te lawhul mahfuz la jóge waaye sëñ Tuubaa nee na laa yamtar yi nag du werante ci lii ma wax fiiha nabihun yuqilu ku yeewu te xelu du werante lii ma wax waaw ku yeewu te xele nabihun nee na ku yeewu te xelu du werante ne sama xasida lawhul mahfuz la jóge mu waxaat ne xaajat xasaayidi xalba kulla man lahu saadatun wa taksibul laman sama xasida yi buñ koy jàng wala ñu ciy waxtaan ku xolum yëngatu rek lahu saadatun nee na kooku ak texee ngi ci moom te xam nga dégg nga bi muy wax naan bi mu bëggee xam suñu borom ne ko nan la ñuy xamee ku ma bëgg mu ne ko bu ñuy jàng sa xasida yi ko rango ñoom di génn rek bëgg na la te nangul naa ko bëgg moo tax mu ne lahu saadatun wa taksibul laman maanaam xasida daa am lu muy fàggul nit dalay fàggul kóolutéef ci suñu borom nga jàngkatu xasida yi ragaluñu kenn ragaluñ dara kuy jàng xasida sellal ko yàlla képp ngay ragal doo ragal dara yàlla képp ngay wóolu te yàlla loolu la bëgg ci jullit mu ne da ngay xool Taysiirul Asiir lim ci wax ba tax ñuy def bés bu toll nii wajal xuruufi fawqa kulli amal saluha yaa man yaquudu li amali jëf lu mu rafet lu mu sell lu ko yàlla nangu sama xasida yi na ko kawe ma ngi ci Taysiirul Asiir bu ko defee nag ñu xam ne li ma doon wax sànq sunna yonent yu jëkk ya seen dëggi sunna la tax ñuy wax sunna Sëriñ Tuubaa moo ko delloo si waat damay ñëw rek ci sunu càppaacoli ji Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina gis nga moom ban baat ngeen gën a dégg ci waxtaanam ñu ne Cheikh Ibrahima buy wax moom lay wax doom du yéen ñëpp dégg ngeen ko ñoom maam Cheikh Fall ne doom xam ngeen lu tax mu daa wax doom ngireen lu tax mu daa wax doom xam nga yoonu murit li ci nëbbu lépp ci secret neexut a xam te murit yi dégg nañ ba tey ñu ne Cheikh Ibrahima ne doom waaye benn murit bu la man ne bu la masa laaj na lu tax lu mu wax ne doom doo ko dégg ku la ko laaj moo tax nga xam ne nit ku ñuul moo gàtt xel bu doon tubaab la ba tey nee na la waaw lu tax muy utiliser baat boobu toujours wala waaye ñun ay ca rek cay sëñ bi rek dem te dëkk tàmbalee xaral nga waaw bu dee jigéen ñi ñu ne cay soxna jaara jottali ma sama malaan moom daal di sànni pare nañ ci soxna jaar bu dee góor yi ñu ne cey Seex Rafaal pare nañ foofu la yem nag te kat ñoom magasin yi àdduna ak alaaxira ñu ngi ko teg sunu kanam xam nga si yonent yàlla Luqmaan xam ngeen ko am na sax ci alxuraan da doon wax ak doom bi andil ko code de conduite ku war a baax ba yowmal xiyaam waaye benn baat lay utiliser kooku bu ñu ko utiliser ci arab baat la boo xamante ni bii koo yilif yërëm ko yërëme sa doom jël ko lu baax te xamul moom nga yonent yàlla Luqmaan doon wax doomam yonent yàlla Ibrahima wax ko doomam yaa bunayya innii raa fil manaam annii asbahuka yaa bunayya yow sama doom baatu sama doom ja kii doon wax Ibrahima wax ko ci alxuraan Luqmaan wax ko ci alxuraan
nuuxin wax ko doom ja yaa bu na irkab maana baatu doom jooju lay Seex Ibra di utiliser te ñooñ ñëpp bañ koy wax bëggal ñi ñuy waxal lu baax rek a tax Seex Ibra dafa xam ne noonu ñooñu nekke woon maître nit ñi noonu la nekkee maître doom aadama yi jàppale ni ay doom. léegi nag ñun nañu góorgóorlu bu baax xam naa ne damay gàttal wax ji ndax xam naa ne guddi gi daanaka jeex na te ñi war a jàng ngi fi waaye li ñu war a jàpp dëgg rek mooy nañu xam ne xasida day defar ruux xasida day defar xol xasida day defar xel xasida day defar jëmm xasida day marale nit ak boroomam moo tax li ñuy wax alam yi am muy naaxóot laaxóot naasóot malakoot jabaroot yooyu yëpp xasida yi dañ fay yóbbu nit waaw sëñ Tuubaa nee na yaa maalikal mulki lii wasaxta duna jawan fil mulki wal malakooti dahra yàlla nee na mulki ak malakoot moom yaatu naa fa lool lu ma fa bëgg yàlla def ko waaw xam naa ne nag buñ ko toppee nii du kii liñ ci jàppoon yëpp mënuñu ko andi waaye benn tënk rek laay def mooy dama leen di laaj benn question yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxee wax ñëpp di ko xaar ëllëg wax jooju ki ko def fii nu ñu war a def ak moom dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxee wax ñëpp di xaar wax ji ëllëg am ku ko def fii ci àdduna nu ñu war a def ak kooku xam nga boo demee ci addis yi da nga ci gis addis yoo xam ne yu bari la yoo xam ne yëpp Touba la tàmbale Touba baax na ci xam naa dañuy bëgg a sonn ci wax ji moo tax xam naa waaw xam naa dañoo toog ci wax nit ñi moom ni nga xam léegi dama leen di wax rek ne am na mat na juróom-ñetti addis yoo xam ne boo demee ci ñi lay jàngal kon yu ëllëg da koo wax Serigne Touba ñëw mottali condition yëpp mattale ko ba noppi ab dëkk am dëkk tudde ko Touba ba noppi ne waj al ilahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaay xayra man abat sama dëkk bii di Touba mook turandoom wa ca àjjana ñooyam léegi lan la yonent bi waxoon dane Touba li man baata xaajan wa asbaxa gaziyan rajulun masturun zo iyaalin mutaafifun xaani an bil yasri min dunia yadxulu alayhim daakihan fa yaxruju minhum daakihan fa huwa allazi nafsi bi yadihi innahum aazuuna xaajoona fi sabilillahi haza wa jalla Touba li man baata xaajan yàlla yant bi nee na am na jëmm yoo xam ne seen bëccëg bu nekk aj màkka la waaw loolu nu mu mën a nekke ñooñu am nañ yoolu aj màkk bés bu nekk nit ñi ne mooy ñi def nangam ñi def nangam ñi def nangam boo ko defee mel na ni aj nga nangam boo ko defee sëñ Tuubaa ne xaaral ma wax leen li gaaw razaxtani al xajja tayyan anta muxtadirun ma al jiwaari wa zawri fii ka yàlla man moom bis bu set yàlla wëlbati calendrier bi wëlbati jamono ji waxtu aj jot ma nekk màkk aj sun borom delloo si calendrier tayyan góor gi nga xam ne bëccëg bu nekk dana aj màkk wa asbaha xaasiyan saa boo ko gis ne mu xëy day jihaat ci yoonu yàlla ba jant bi so sëñ Tuubaa tontu foofu ne billahi lazi la ilaha illa huwa alkarimul xalim xayaati wa mamaati wa xarakaati maa sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ma ko toppoon noonu dinaa ko mën a leeral ba mu àgg waaye noo ngi sant ñi fi teew ñëpp di sant ci teewaay bi di leen jéggulu nag noppi gi ñu leen doon noppi loo danoo bëggoon rek ñëpp jariñu tey ñaan ci barke Wakana Haqqan li ma ko waxee ak ni ma ko tënkee ndimbalal yàlla mooy li ëpp doole ci lépp daal nañ ko yàlla defal ci barke bés bi ñoo ngi gërëm sëñ si ñaan di gërëm mbokk taalibe yëpp di leen ñaanal di sàkku ci ñëpp ñaan di jégglu sunu kilifa yi sunu ginnaaw wax ji bu ci amee njuumte ndax nee naa leen ku la ëpp xam-xam ba noppi di sa kilifa tekki mat ko sëkk bu toogee sa ginnaaw booy waxal rek waaye nag la muy xam ca la ngay wax ak lam cay kii loolu moom boo ko xalaatee ba watu doo wax mooy sëñ Mbàkke Fall mi toog sama ginnaaw ak ahlu Mbàkke yi toog seen ginnaaw damay faral di wax ne Cheikh Ibra Fall ñi raw ci lislaam waa këram lañu te boo waxee rek ñu tàmbali naa Baay Fall jànguñu
xanaa nee naa leen ku naan Baye Fall jàngul ba gis Sëñ Mbàkke Fall mi xanaa dootoo ko wax ñi fi dàq jàng ci Sénégal macha allah Fall yàlla na yàlla lafal cat ñi fi dàq jàng ci Sénégal bu taxawee seen kanam du ñu wax te ñooñu ngi may dégg xam nañ li ma wax moom mi xam na ñooñu mooy seen sëriñ te mi ngi nii toog di sëtub Cheikh Ibra sëñ Modou Moustapha Fall meññ ko kon ñun li ñu am nañ ko xam Mbàkke ñi sant Mbàkke it noonu la ñu mel kon nag ñun dañoo war a xamaat suñu bopp xam ne Sëñ Tuubaa lu ko kawe amul ci jëf ci lépp kon yàlla na leen yàlla lafal cat ñoom te sàmmal nu leen suñu kanam te ñoo ngi leen di jéggalu nag di ñaan wax ji suñu borom nangul na ko yàlla nañ ñu ko nangul nag nangul leen na ko bu baax Fall ak Mbàkke ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëñ Saliou noo ngi sant bu baax a baax soxna yi ñoo ngi leen di sant soxna yi suñ tuddee wakkaana axar nag sas nañ ko sëñ Mbàkke soxna loo nee na murit dëgg buñ ko gërëmee day jàpp ne sas nañ ko du jàpp ne ngërëm la nee na murit pire saa buñ ko gërëmee rek dana tey ma dee de duggati naa de man de ci lu baax laa fas yéene woy ba faw nee na noonu la murit di jàppee ngërëm kon yow moomu yàlla na la wakkaana axan bi defal noonu defal nu ko nu nit waaw kon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh